dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree ko nakar wi ñu gane si gannaaw dëddub àdduna Cheikh Mouhamadul Mansour Sall nekkoon ki jiite woon waa kër Abbas Sall yi foofee ca Louga tu yàlla bi nag moo daal di laak ñu fas yéene koo denc foofee tamit ca Louga. marché Sandaga ni mu mel noonu lañ koy daal di bàyyi waaye nag dinañ ci indi ay coppeeku gën koo yeesal mu méngoog jamono lu ci mel ni tabax benn souterrain boo xam ne ndaamaar yi foofu la ñuy nekk waaye tamit dinañ defar ay ascenseur faaw rek ñu fësal ni dinañ defaraat marché Sandaga waaye duñ ci indi soppeeku yu bëri ndaxte bile marché kat day jaay xarkanamu suñu réew yooyalee kàddu nag mu ngi bàyyeekoo ci ki nekk njiitu Dakar Plateau ñu gën koo xam ci Aliou Ndoye gannaaw gi da ko doon wax ak taskatu xibaar yi foofii ca marché Sandaga. gannaaw kàddu yi Aliou Ndoye nekk njiitu Dakar Plateau daal di yëkkati jëmale ko ci marché Sandaga nag lu ni mel nag doon lu Soham El Wardini di ñaawlu moom mii di maire Dakar wuutu fi kii di Khalifa Sall Soham El Wardini nag di fësal ni moom dafa bokk ci liggéeyam mu aar ville de Dakar rawatina marché boobee di Sandaga kenn du ko laal te na mu meloon noonu lañ koy bàyyi bu ñu sukkandikoo ci kàddu Soham El Wardini moom mi la nag di fësal ni doxalinu kii di Aliou Ndoye neexu ko benn yoon kii di Soham El Wardini daal di dem woowi ji ay huissier ngir ñu mën a xool ana ñan ñoo tàmbali woon tocc marché Sandaga gannaaw gi nag lañ ko xamal ne ko ay ndaw yi Aliou Ndoye la doon meeru Dakar Plateau. wéy di tasandeeg ci xibaar yi lu tolloog 20 millions la ay sàmbaboy daal di yóbbu foofee ca usine Lana yile sàmbaboy nag seeni lim tolloon ci 17 ñoom ñi le nag gannaaw ba ñu yoree ay gànnaay ba fees la ñu daal di dugg ci boobalee usine daal di fay jël ci lu tolloog 20 millions gannaaw gi nag ñoom ak yenn ci gendarme yi fa nekkoon nag jot nañoo tiirante ay balu pistolet waaye kenn gaañuwu ca ñoo ne nag la sàmbaboy yi daal di def ba mujjee rëcc dugg ci biir àll bi way takk der yi nekk foofee ca Thiès dañoo takku taxaw doon benn ngir mën a teg loxo defkatu ñaawteef yooyee duggoon ci usine Lana. foofee ci Ziguinchor nag kii ñuy woowee Penda Kébé dañ koo daal di rayoon rek daal di koy tëmbal ci canal bi waaye gannaaw gi nag la yoon daal di jóg def liggéeyam ba mujjee teg loxo ki nga xamante ne moo def ñaawteef bu ni mel moom ak Penda Kébé dañ doon génn waaye gannaaw gi la ko Penda Kébé daal di koy ñaan 70 000 ngir mu mën a jënd tissu waaj feetu 15 août bi xale bu góor bi ba mu ko gantalee nag la Penda daal di mer ñoom ñaar ñu daal di jote songo foofee ba xale bu góor bi mujjee koo xoj ba mu sedd ci ay loxoom ba noppi nag daal di koy teg ci mur ba nekk foofee ca lycée ba ca Ziguinchor mu tombeek taw bu métti daal di am ca boobale bërëb ba tax taw bi moo yóbbu kii di Penda Kébé ca canal ba. ñi féetee ci parti bi ñuy woowee Pastef maire ba futu lañ def di xamal ne sax nag fi mu toll nii jot na ñu daal di woote audit maanaam saytu 17 milliards yu nguur gi yëkkati woon ne da koy dugal ci projet foofee ca Kër Massar ana fan la dugg ndaxte ba taw bi tàmbalee ak léegi mënd mu métti moo am foofee ca Kër Massar lu ni mel daal di tax ba kii di Alassane Touré ànd ceeko Ousmane Kébé jóg sol seeni daal fas yéene wax ak askan wi ci ñu leeral leen ana 17 milliards yi ñu wax ne dañ ko dugal foofee ca Kër Massar ana fan la dugg noonee tamit la ñi yeewoo ci gox bi ñuy woowee bun jóg di nakar lu dig yi leen nguur gi digoonte ba léegi gisuñu ci dara ndax ndox mi mu ngi wéy di nangu seeni ay kër ñoom itam ñu tumuranke seeni njaboot jaaxle ba tax na ñoom it ñuy jóg di nakarlu bu baax a baax kàddu yi njiitu réew mi yëkkati woon te ba léegi gisuñu dara lum ci taxawal. ñëw ci xibaaru tàggat yaram daal di koy dooreek calendrier bi Gaston daal di fësal jëmale ko ci wàllum làmb Gaston Mbengue di fësal ne nag fi mu toll ni gannaaw mbas mi bi mu ñëwee jot na dàkk yenn combat bu ci mel ni Balla Gaye 2 ak Bombardier waaye fi mu toll ni jàppaat na date bi nag Balla Gaye 2 ak Bombardier dinañ mën a laale novembre ci juróom-ñaareeli fan bi la kii di Balla Gaye 2 ak Bombardier di laale Eumeu Sène ak Bombardier ñoom itam dinañ laale kii di Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ñoom ñaar ñooñee nag ñoo fas yéene tëj saison bi. ñiy desandi rek ci tàggat yaram bi la yoon nag dañuy daal di ànd ak jëwriñ bi ñu dénk wàll bu ni mel ñu gën koo xam ci Matar Ba dina joxe raaya yi gaynde yi war a dem teewal Sénégal ci basket boobee di am foofee ca Rwanda gaynde ñi ñu bokkal groupe dellu ci waa Cameroun waa Soudan du Sud ak waa Uganda boole leen ci poule D. mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li moo fi nekkoon ci lu ruusandi woon ci seen tënkub xibaar yi ñu leen di jox dig daje balaa yàgg ak seen yeneen i xibaar wala seen yeneen i programme ci Ken Bougoum TV.